هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله. لإلاف قريش لا andi ak inna ataynaaka al kawsara maanaam ñu noté bu baax لإلاف قريش inna ataynaaka al kawsara xam nga لإلاف قريش ilaafi imri la ta dafay jàngale tukki yi Quraysh daan def si taa wa sayfi mooy ci jamono sedd ak jamono tàngoor falyabudu rabba hada al bayti alladi at'amahum min ju'in mu nga ca biir alladi at'amahum min ju'in rabba hada al bayti alladi at'amahum min ju'in ki leen di maanaam may buñ lexal buñ xiifee wa amanahum min xawf mu ngi fa ki lay may confiance gannaaw boo demee ba manque sécurité amatoo benn kaaraange ki lay def sécurité mu nga ca nga dem ci inna ataynaaka al kawsara fa salli li rabbika wanhar inna saani'aka huwal abtar. donc ñaari saar yi ci lay jël tey bu dee ci wàllu liilaafi Quraysin mag gi dañ ciy def ay téere waaye mun naa joxe kayfe yi am solo yoo xam ne nit mun na koo nata bi ci njëkk mooy baatu Quraysin da ngay bind liilaafi Quraysin nga baamu Quraysi boobu bu la neexee nga def ko 175 nga baamu ko loolu muy fidda nga continuer liilaafi Quraysi ba mu jeex nga ñëwaat jël beneen liilaafi Quraysi ba ca Quraysi nga baamu ko 175 continuer ko ba mu jeex nga def ko ba mu tolloo 14 mooy waxaab bu tolloo 14 nga ut fukki pièces xaalis ak ñeent yu bokkut boo gisee ñu ne la yu bokkut mooy masalan bu yëpp niroo leen da bëgg wax rek waaye tey mën nga am ñaar fukk nga am ci ay pièces am fukki dërëm ay pièces juróom ay pièces dërëm ay pièces benn bu ne nga boole ko ba mu mat fukk ak ñeent su ko defee nga def ko saafara bi léegi nag su boobaa dee ko sangoo fukki fan ak ñeent bët bu set da liggéey liilaafi Quraysin ci boppam 175 di liggéey Quraysh 175 gis nga lii képp ku koy def xaalis du la jafe baax na lool nit di ko liggéey maanaam lu jëm ci wàllu dépasse baax na ci parce que taalibe daanaka boo amee dépasse rek amul problème at'amahum min ju'in jee tax kon boo koy def moom toujours lu métti ci yow maanaam dépasse dana réglé Baye Birame suñu benn baay moo la wax mu ne dépasse bar la mooy mbër mi nga xam ne boo ko xenoo ba bëcc ko ci suuf mu jógaat taxawaat na la acca maanaam moom daal bal ki mu gën a aay nag mooy ki ko jekku ne am naa dépasse fukki fan ak saako ceeb man ma amatuma problème mu ne daay toog rek ñu ne ko nijaay ceeb ba jeex na dépasse ba jeex na kon liilaafi Quraysi am na solo lool ñu bàyyi ko xel liilaafi Quraysi am na beneen càngat buñ koy booleeg laalo da ngay bind liilaafi Quraysi booy commencé da ngay aj sa nooy bi di bind boo demee ba war a nooy taxawal nga yëkkati xalimba gi nga nooy ajaat sa nooy tegaat continuer bind soo demee bay nooy yëkkatil xalimba gi bul bind fekk yaa ngi nooy ba liilaafi Quraysi bi jeex nga bind ko ñetti yoon nga ut laalo yi jigéen ñi di toggee lu tuuti ngay ut nga def ci saafara bi nga daal di ko sangoo ñetti fan ku tëju ku umu ak tëju bi nu mu mënta mel umu bi nu mu mënta mel dina tëj incha allah rabbi loolu kay bee la boo xam ne bu wér la ñaar yooyu mën naa ko cee joxe beneen bi ci des mooy ci wàllu sécurité maanaam soo jàngee liilaafi Quraysh ba ci wa amanahum min xawfi nga liggéey ko 1111 mooy laata xaf soo ko liggéeyee 1111 nga dal di ñaan tëj am na mag ñi bu ñu ko defaan daan nañ ci teg yaa qaaratallahi allu uqdama rabatu wasatatan samla aqwamin bina qalatu allahu akbaru sayfullahi qaati'ahum wa kullu ma alaw fi ardim abatu dèjà ku koy jàng rek képp kuy jéem ci yow dara balaa dara di yegg ci yow ci moom lay njëkkee dafa mel ni kuy rocc paaka téye ci ñaw ko gi rocc ko nii balaa muy rocc paaka bi moom paaka bi daf koy dagg ba pare mooy yaa qaaratallahi xalla uqdama rabatu wasatatan samla aqwamin bina qalatu allahu akbaru sayfullahi qaati'ahum wa kullu ma alaw fi ardihim abatu dégg nga bu la neexee nga bind liilaafi Quraysh ba ci wa amanu min xawfi nga bind baatu wa amanu min xawfi 1111 ñu nekk bitim réew
suñu amee ku leen ko bindal Sénégal nañ ko ut sécurité bu baax la boo xam ne yàlla dina la musal ci pexe noonu ba noppi yàlla dina la musal ci lépp luy lañseet ak paaka ak jaasi mag ñi sax daan nañ wax ne masalan dañ koy tuddee tàkkutul bu nëbbatu parce que boo newoon ci barab xeex ne bëreet nit ñi génnee ay bal dóori yow dara du la jot moo tax secret boobu sax yombut luñ koy joxe parce que mbóot mi ci nekk moo tax da ngay bind li ilaa fi Quraysh ba ci wa amanahum min xawfin wa amanahum min xawfin nga baamu ko 1111 mooy laa taqaf mooy firi bul ragal day léegi ku ko sangoo waxuma dara de waaye ku repp rek kay jéem ci yow dara li ci gën a garaaw mooy boo ko sangoo ay liggéey yu ñu defoon ci yow maanaam day retourné waat ci ñoom ba mel ni day mel ni ay fett yoo xam day génnaat ci yow di nga gis ni koo xam ne dafay xëy rek am lu ko dal fekk dafa yàgg di liggéey nit ñi am na ñoo xam ne foog nañ ne ñoom buñ la meree rek dañu war a jàng ay alam tara kayfa yónnee la ko buñ meree rek dañu war a dagg xaatim dugal la ci sama bàyyi ba ko sëriñ daara ba meree ndax secret dafa am secret bu mu doon liggéey ci Ilaa fi Quraysh moo ko nettali mu ne bi mu koy liggéey ndax xam na ne bépp nit ku yàlla may dana am ñu la xañaanee te am na ñoo xam ne ci liggéey bi ngay liggéey dañ ciy taxaw ngir bëgg la ciy xeex mu koy def moo tax daf ñu ko daan wax ne da leen ko def mu ne keroog ba sëriñ ba meree ne Ablaye Njaay mi tey daa ko sàkkal pexe mu daal di dugg ci néegam dagg xaatimu musalas ba mu rabaa ba waaw musalas la ba mu dugalee bayit bu njëkk ba rek ñu yooxu safara ci këram ne kër gaa ngay lakk ci benn côté ba mu dugalaat beneen kër ga ñu yooxuwaat safara feneen bi mu déggee yooxu yu jub ci ñetti yoon mu ne waaw lu xew ba mu dawee di génn bàyyi big bi ci kaw rek néeg ba far lakk téeréem yëpp lakk kon ku ko mën a deflu na ko deflu lii laa fi Quraysh ba ci waa am na min xaw fi ñëpp nag laa ko jox ku nekk ci bitim réew bëgg ñu defal la ko soo ootee ñu la ko mën a bindal ñu bindal la ko fexe nga jot ci secret la boo xam ne bu am njëriñ la ci wàllu sécurité parce que jamono bi nekk saay-saay yi dañoo bëri ci jamono bi yàqkat yi dañuy bëri moo tax nag wax dëgg yàlla ku amut baleen ko dangay am baleen ma mooy moo kenn laal xam nga dangay dégg ñu naan diw sàngam ku la laal dee da nga am ku ne baleen ko waaye da ngaa war a fexeel am diw man diw sàngam ku ma laal dee parce que kat yàlla dafa mun a seetaan te itam coobareem gi ci lay tënk lu nekk kon lii laa fi Quraysh loolu laa ciy joxe inna ataynaaka al kawsara fa salli rabbika wanhar inna saani aka huwal abtar moom am na yoon woo xam ne xeex la loolu duma ko joxe parce que bugguma kenn xeex nit fekk ci man la jëlee xam-xam boobu waaye inna ataynaaka al kawsara ñetti aaya la su fekkee dangaa dem ba ci génn ba ci biti sa digg kër nga taxaw jublu penku bind inna ataynaaka al kawsara sa ndeyjoor fa salli li rabbika wanhar sa càmmoñ inna saani aka huwal abtar nga bind ko ci sa ginnaaw nga taxaw nag jublu penku nga kabar nga julli ñaari raka bu nekk nga def inna ataynaaka al kawsara ñetti yoon soo paree nga sëlmal nga jàng inna ataynaaka al kawsara fanweer yoon ak juróom billahi wallahi watallaahi yàlla dina la sàmm xéewal dina la ñëwal fu ne te kenn mënut a dagg sa wërsëg insha allah lépp lu bon lu nit di indi ci yow inna saani ak wala abtar ki nekk sa ginnaaw di ko jéem abtar lañ koy tuddee mooy lu mu indi rek day njàtte day dagg du ak si ci yow inna ataynaaka al kawsara bi nekkee sa ndeyjoor loolu moo tax yàlla mën na laa may ngëm yàlla gu wér mën na laa may xéwal fa salli li rabbika wanhar yàlla dina la indil xéwal ba noppi te itam dina not say noonu inna saani ak wala abtar duñu ak si ci yow yaakaar naa ni ma ko waxee leer na da ngay bindee inna ataynaaka al kawsara fa salli li rabbika wanhar inna saani ak wala abtar nga taxaw jublu penku nag julli ñaar rakka benn bu ne nga def ci faatiha benn yoon inna ataynaaka al kawsar ñetti yoon boo paree nga sëlmal nga doog koo jàng léegi fanweer yoon ak juróom leer na ñaar yooyu maye naa ko ci koo xam ne itam dangaa bëgg masalan dépasse da la yomb nga bëgg tamit yàlla da la may kaaraange del faral di jàng inna ataynaaka al kawsar saay boo jullee ba pare jàngal inna ataynaaka al kawsar ba mu jeex nga tafli ko sa loxo def ko nii nga jàngali ilaa fi Quraysh ba mu jeex nga tafli ko sa loxo def ko nii sa bopp bi loolu tamit baax na lool joxe naa ko te yàlla rek tax
yal na yàlla barkeel ci barke yonent bi su ko defee kon foofu lay taxawlu 3 heures bu jotee rek dañuy tëj ko defee Ibn al-Kaymor yi mbir baa ngi noonu léegi nag koo xam ne bëgg ngaa dugg bismillah ci wàllu lasraar lañ nekk di wax ko defee nag ku bëgg a def lu listixaar mun ngaa jël numéro boobu saama si di dugal muy 513 30 02 boo jëlee 513 30 02 boo ko enregistré WhatsApp la nga dal di envoyé li nga xam ne moom mooy 5000 francs ci Wave wala Orange Money numéro baa ngi noonu almajnoon di ko bind 513 30 02 danañ la leeralal sa mbir wax la sarax yi nga war a def luñ la mën a dimbale te yàlla tax dinañ la ci dimbale incha allah rabbi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax ñun ñëpp ñu góorgóorlu ci sàmm suñu bopp góorgóorlu ci ñaanal suñu bopp waaye góorgóorlu ci ñaanlu yàlla nit day ñaanlu ndax yàlla moo wax ci alquran ne adduuni astajib lakum ñaan leen ma may leen lam ca teg mooy inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daxirin ñii réy-réylu ba bañ maa ñaan danaa leen mbugal donc danaa leen mbugal mooy ku leen fexeel mu jàpp danaa leen mbugal mooy seen wërsëg di yàqu danaa leen mbugal mooy luñ soxla mu yàqu danaa leen mbugal mooy ñuy am gàllankoor donc kon soo mën a ñaan del ñaanal sa bopp ku mënta ñaan sàkkul ñaan nañ la ñaanal dee leen génne ay sarax wax naa ko toujours as-sadaqatu tutfi'u balaa sarax dafay fay musiba waroon a wàcc ci yow Baay Ñas nee na tasaddaqu kulli yawmin walaw bi saqi tamrin Baay nee na donte genn xollitu tàndarma la sax de ko saraxe par bés ndax sarax saay boo ko defee am na lu mu la fegal koo xam ne tamit def nga listixaar ba xam sarax yi nga war a def góorgóorlu ba def ko soo toogee lu yàgg defoo ko mën na indi gàllankoor mën na indi jafe-jafe tey sarax yi nga war a def defoo ko nga far réer la xaalis bopp loolu xaalis bi dem na te taxut nga def sarax yi ba léegi wala nga far feebar dem hôpital am ordonnance ëpp loolu xaalis bi dem na te taxut nga feebar ba tey kon sarax buñ la ko wanee gaawal nga def ko ci kaw boo ko mënee soo gisee nag nit di def listixaar ngir xam li mu war a saraxe mooy nit ci ñeenti xanaasir la yàlla bind doomu aadama te kenn ku ne dafa am bu ëpp ci yow ñu tuddee ko sa tabiya muy ndox ngelaw safara ak suuf am na koo xam ne tabiya am li ci ëpp ndox la am na koo xam ne tabiya am li ci ëpp safara la am na koo xam ne tabiya am li ci ëpp ngelaw la am na loo xam ne koo xam ne tabiya am li ci ëpp suuf la su fekkee nag tabiya bi nga méngool mooy méngoog sa sarax am na koo xam ne buñ la santee sarax nga ray daf lay indil feebar wala jafe-jafe am na koo xam ne buñ la santee sarax nga génnee masalan luñ togg dégg nga daf lay yokk gën a jafe sa mbir kon kenn ku ne ak la nga war a saraxe loolu moo tax mbindeef mu ne war na bu toogee weer wala ñaari weer mu defal listixaar boppam defee listixaar boppam yàlla mën na koo may mu xam sarax yi mu génnee mu def ko su ko mënut na ut ku ko defal listixaar ngir mu xam sarax yi mu war a génnee mu génnee ko lii nag yàlla dong nga tax ma di ko wax sëriñ si def listixaar bari na ku ci am koo óolu te mu wóor na la lim lay wax naxe amut ci dëgg rek la lay wax te yàlla la gën a ragal ci leem na ngay def listixaar ci sa bopp donc loolu mooy waxtaan bi nga xam ne indiwoon nañ ko tey ci inna a'taynaakal kawsara indi nañ ko tey tamit ci li nga xam ne moom mooy li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi falya'budu rabba haadhal bayti alladhi at'amahum min juu'in wa aamanahum min khawf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Ibn al-Kaymor ok jërëjëf sëriñ bi alhamdulilah waaw kii Babacar waaw ayo bisimilah ça va yéen a si jàmm ñu ngi sant yàlla wala ban yéen tarixa xam nga lii ngeen def da ngeen nax nit ñi naan istixaar nit mun na ko defal boppam yéen lii laay waxati ci tarixa baaxul guddi ko gënaa ji waa bisiira da nga waroon a bàyyi bu wax ko maa ngi koy tegtal téere yi mu daan bind saafara Ibnul Qayyim maa ngi koy tegtal xadis bu yonent bi di wax ci saxiixu muslim xadis bu wér yonent bi nee na kaana nabiyun min al anbiyaa yaxuttu fa man waafaqa xattuhu fa zaaka xadis bu wér bu ci saxiixu muslim ñoom téere buñ gëm ni moo gën a wér ci téere yi ñuy jàngale ci xadis yonent bi jàngale na fa loolu te waxaat na ne inna axaqa ma taxastum alayhi ajran kitaabu allah lu gën a yeey ci li ngeen di fayee ko xaalis mooy téere yàlla bi
dama am benn waa bis bu ma xam sama mbokk la jamono sëñ Jim Njaay waa bis bi nag daf daan contre affaire yi sëriñ ak yooyu léegi nag yàlla def mu takk jabar xaw ma dañ ko takkoon xala xaw ma la mu ñëw nag mënu ci jabar ji daal ndeysaan léegi ñu ne ko da ngay dem ci sëriñ mu ne du dem ci sëriñ yaayam nag comme suñ mbokk la yaayam ñëw ci sëñ Jim wax ko sëñ Jim na ko dañ ko indi dégg nga ñëw indi ko mu ñëw sëriñ bi defal ko benn affaire boo xam ne ci ñi nga xam dañ leen takk xale wala ñu faible am faible sexuel dañ leen ko def mooy mbunkaak bëy la ñuy jël sakkaraak bëy ci lañ koy def léegi nag da nga koy xocc ndox mi te yaa ngi koy naan léegi nag bañ jëlee bëy yoo indi ñu daal di bind jox ko xooj mu ne yaay ji du ko naan yaay ji ba mu ko naanee nag dem affaire yi baax mu ne ah waaye ànd ak lu mu baax baax it taxul jim xamul dara lii yàllaa ko baax rek waaye jim xamul dara wala xam-xam dafa am ku koy weddi da ngaa dof rek waaye xam-xam dafa am aca jël leen jërëjëf sëñ bi waa kay Mansour asalaamaaleykum. waaw xapima waaye bismillah ayo xapima na aleykum waaw ñu salaam ngi leen di ziar. yàlla na yàlla nam ziar na ngeen def ba yéen a ngi ci jàmm. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla alhamdulilah. waaw dama dégg benn waay génn léegi mu ni listixaar moom loolu gëmu ko ay charabiya la. ku xam Assane Deme ni mu meloon ak Baye Niass. Baye da ko daan dugaloo xëlwa pour mu koy seetal ay mbiram. duggee ba pare dana ko gis. bañ a ñaan lu ko ñàkk Baye da ko daan wax bañ a ñaan lépp loo gis. ak keroog soo laay da nga yàqule ba sonn de waaw dëgg la de laa xaaba waaw léegi yow ku dem ba xam ne yow yàllaay maye. te li mu yor nit ñi la koy maye. te yow nit boo demee jàkk nit moo lay fajal sa soxla kon kooku boo nee du ma dem ci moom dafa fekk yow yàlla maye da nga koo xañaane wala da nga koo xumpale wala nga xam lu mu xamut la nga soxla bëgg koo xam yàlla xamal ko te yow xamuloo ko kon yow loolu yàlla ngay diingat parce que koo wedd ku ne ca yàlla nga moom la ko yàlla may moom ngay weddi. waa nga dëgg de waaw moo tax bu kenn xeeb kenn moo tax dama dégg nu mu tuddati waaye làqu na fan yële ndeysaan mu ni gis nga Medina Baye gi ci misaal rek ma jox la benn misaal bu ndaw bañ a guddal mu ni bu kenn buux kenn bu kenn bedd kenn parce que ku si nekk am na mission bu muy doxe noonu nga koy xoolee si jaamu yàlla yi ba mu daj ku si nekk am na lu muy dox ci kaw àdduna am na kii dafay mën jàng lii kii mën jàngalee kii mën jàngalele waaye taw lépp njariñ jëmmi njariñ lay doon rek. salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ bi wax nga dëgg lu leer nga wax maanaam nit ñi sax de dañ lay tere dara fekk ñu ngi koy def am na ñoo xam ne da ngay dégg ñu naan la ay listixaarloog ay ñaanlu ñàkk gëm yàlla la waaw yàlla lum dogal ci yow loolu mooy am jarul ñaanlu sëriñ si dañuy lekk seen xaalis sëriñ si nangam ak nangam te boo feebaree dem ci docteur léeg-léeg nga feebar dem ci docteur ñu bind la ordonnance bu seer nga jëfandikoo ko doo gis benn résultat da ngay dem rek bindaat beneen ordonnance ñaan yàlla nag waxuma nag sëriñ boo xam ne dafay lekk sa xaay bi te di nelaw waxuma ko waaye sëriñ bi nga xam ne ba nga ko joxee sa xaalis ñaanal na la yàlla ñaan gi force mu nangu imma kay mën naa nangu boo xam ne façon boo xamul yow xam nga tey ñaan gu nangu mën na laa indil ki war a faj sa aajo fajowut waaye mu indil la li war a faj sa aajo am na nag ku yàlla dimbale nga xam ne képp ku jëflante ak moom yàlla dina la defal tawfiix ma baabu daf ñu daan wax benn secret boo xam ne xëy na bés dinaa ko joxee sëriñ si daf ne dee leen ko liggéey mu ne képp koo xam ne aajoom naata faju du jëflante ak yéen waaw ku leen bëgg a seet si te bu dikkee aajoom du faju du ñëw loolu genn ñaan la koo xam ne dañ koy def donc ku la yàlla boole rek dafay fekk aajoom nar a faju loolu nag sens la ci sëriñ parce que sëriñ tamit ndamam mooy ku ko ñaan lu yàlla mu nangu ndax il faut ñu bàyyi xel ne wàllu mbind ak ñaan métier la da ngay gis nag ñenn ñi di ko soboote Baye Niass dafa waxoon surafa yi na leen na ngeen def commerce su ngeen mënta def commerce ngeen di bind maanaam ngeen ut métier bind su ngeen mënut di bind itam ngeen dem di enu ji baara ñi ngi moo gën ngay tàllal loxo di laaj kon masalan doomu aadama
xam-xam bi mu jàng yàlla may ko xam nga tey xam-xam yi may joxe fii xam-xam la yoo xam dama see sonn trop ba jot ko waaye maa ngi koy maye parce que la ma ca yor xam naa ne du jeex moo tax ma koy maye waaye nga xam ne ñett rek la ci am ñett yooyu mu am xaalis dëgg la lay laaj doog la koy jox donc kon il faut ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax nañ di def lu listixaar nañ di xam sarax yi ñu war a def di ko def nañ di ñaanal suñu bopp nañ di ñaan su fekkee nag yow mënuloo ñaan parce que yow boo xëyee yaa ngi def liggéey boo wàccee guddi la loo lekk ngay wër yaa ngi ci société bi ngay liggéeyee di sonn di nangam ah man te ñàkk nag nit ka la toogal ci siyaar da la ñaanal nga fàq ci sa alal jox ko mu ñaanal la yàlla ka nga xam daf lay defal listixaar wala dara wax la sarax yi ngay def nga génne alal dem def sa sarax yi nga war a def maanaam al wiqaayatu xayrun min ilaaj loolu la yaaram yi di wax maanaam fagaru moo gën faju kon balaa ngay am ay jafe-jafe ci société bi nga nekk ñaanlul yàlla may la fa jàmm balaa ngay am problème ci sa wàllu liggéey ak sa wàllu sëy ñaanlul yàlla defal la ci jàmm sëy yu bari ñu ngi am problème ay raba ko yàq sëy yu bari ñu ngi am problème ay nitu ko yàq sëy yu bari ñu ngi am problème maanaam masalan ay yeneen mbir yu ca nekk la donc kon nit ku ne war naa fexe ñàkk sëyam couple bu nekk war nañoo ñàkk seen sëy waaye tamit ñu baree ngi sëy mënuñoo am doom ay nit a leen ko teg ñu baree ngi sëy mënuñoo am doom raba leen ko teg ñu baree ngi bëgg a sëy mënuñoo am jëkkër ñu baree ngi toog góor bu ñëw ñu dàq ñu baree ngi toog mel na leen neex rafet jongama duñ gis ku leen salaamaaleykum góor a ngi rafet jongama nekk góor goo xam tubaarkal la am sax xaalis waaye kum bëgg nga bañ man ta am benn jabar waaw nit a ngi bëgg jabar fu mu dem ñu dàq ko nit a ngi bëgg a sëy ku dikk ak moom wax ba dara desul lu takk kooku wan ko ginnaaw yii yëpp da ngeen foog ne ay caaxaan du ay caaxaan te dafa am ay réalité yoo xam dafa am nit a ngi ut mbir na ci genn kër nga jënd ko bëgg a tabax kër ga dégg nga keroog ba nga tegee fondement ba nga gëj a am xaalis nga foog ne caaxaan nga takk jabar keroog ba mu sëy nga gëj a am xaalis loolu nga foog ne caaxaan donc yii dafa bari yoo xam ne du lépp lañ mën a wax mais daal man li may conseillé nit ñi mooy bu leen déglu ñuy wax naan bu leen dem ñaan lu yàlla dogal noonu laag li nangam ak nangam xare Badar gi nii yéenatu dafa ñaan ba kaala gi wadd Abubakar tegaat ko ci loxoom bu fekkoon ne kenn dana am kóolite ci yàlla ba du ñaan yéenatu yàlla Muhammad lay doon moom mi yàlla wax ne ko hada xataawuna famnun aw amsik bi xayri isaabi moom mi yàlla wax ne ko inna fatahna laka fathan mubinan li yaxfira laka llaahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siraatal mustaqim waaye teewu daf daan ñaan yàlla ba di bëgg a dee waaw te it riwaaye sax nettali na ne yéenantu liggéey nañ ko ba mu jàpp su fekkoon ne kenn danañ ko liggéey mu jàpp mën a jàpp ñàkk jàpp yéenantu bi lay doon kon boo ne ku ma liggéey du jàpp na fekk nag yaa ngi def loo xam ne ku ko def ku la liggéey du jàpp waaye ku ma liggéey du jàpp rek te di nelaw loolu yomb na di nit bu nelawee li ñuy tuddee ar rawaaxi dégg nga rayaxaan ci moom mooy rawaanam day génn du nekk ci moom loolu mooy war a gént nga gént rawaxaan bi dem na mu nga Amérique mu nga France mu nga ca dëkki Saalum ya mu nga barab sàngam gis nga jamono boobu maanaam nit kuy def lu bon foofu lay dàkk gis nga bu jëlee fasam bi ba ne nii ne salaali Muhammad walaali Muhammad suma mbokki pëli dóor li muy dóor ci heure boobu noonu dal dina tëf dal di ñoddi tëf ñoddi gis nga bu defee li muy def ba sànni ko yow da ngay toog nga gént ñu lay dóor et wala dara nga bur rek tiit rawaan bi mooy dellu si buy dellu si nga tiit eewu commencé loxo gént naa ñu dóor ma marto gént naa ñu fetal ma gént naa nangam dal na la yàgg na bari na ku feebar dafa yeew rek yeewaale feebar bi wala di wax ne xam-xam la de parce que rawaan bi bu génnee dem fa la waa ji di jàpp looloo tax gis nga kii wir de guddi kooku neexut a liggéey maanaam waajoo xam ne saa yi boo defee sa salaali Muhammad wala la Muhammad yaa ko fekk mu ngi ci allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih li ma ughliq du yàggee ci moom wala mu ngi jàng alquran wala mu ngi ne allahu akbar asalaamaaleykum te maa ngi leen di jox benn conseiller képp koo xam ne bëggoo ñu liggéey la jàpp la del ànd ak njàpp foo toll ku ànd sama bàyyi nee na kuy ànd ak njàpp kenn du la jàpp kuy ànd ak njàpp kenn du la jàpp saa yi bu sa njàpp tojee demal nga jàppaat ñëw toog képp feeg yaa ngi ànd ak njàpp kenn du la jàpp kon yii buñ koy waxtaanee xam ngeen ne ngir yàlla tax ñu di ko def loolu moo tax ñuy wax dañoo xamul listixaar bii ñu ci def ñu xam nañ ne buñ ko defee joxe suñu numéro
ne ku bëgg a def lu listixaar ñu defal la ko séentuwuñ ci xaalis ndax buñ ci seen dookaay duñ ko defee 5000 ndax 5000 francs fukki nit ngay defal listixaar te bis bi mënoo cee romb fukki nit doo nga am fukki junne te fukki junne yooyu moom ngay dépassé daanaka ci bis bi kon lu mu la jël ah kon jëriñu la dara donc waaye nag dimbale jaam yàlla yi dafay jar lool bisimilah ibn al kaymor ñu ubbi ñi nga xam ne ñoo bëgg a def listixaar am na ñu may woo bu kenn oote heure bii bu ma paree nag ku ma neex mën naa oote waaye tey sax man damaa bëgg a nelaw mooy numéro bii saama si di dugal muy 513 30 02 da ngaa bëgg a leerlu ci sa mbir lu mu mënta doon enregistré numéro bi yónneel whatsapp man la diw laa tudd diw mooy suma yaay foo mënta nekk ci àdduna bi 5000 francs ngay joxe 5000 francs yooyu nag bu la neexee yónnee ko Orange Money wala nga yónnee ko Wave ci 513 30 02 bi incha allah da nga jox sa seet am na ñoo xam ne tey laa leen waroon a jox seen listixaar bi suma benn jigéen bu nekk Gambie ak beneen waa ju nekk Amérique fële waaye tey moom damaa xawoon a am ay mbokk ay gan man ne ci loolu moo tax waaye suba ñoom laay njëkkee incha allah maa ngi ciy jégalu koo xam ne da nga maa yónnee woon sa affaire listixaar te déggoo ma nanga ma defaat si parce que appel yi dañuy bëri man li may recevoir ci ay appel ci ay nu mu tuddati message kenn xamut nu mu toll ñii di laaj masala ñii di laaj ñaandu yàlla ñii di soxla ay masala ci faydu ñii di laaj téere bi nangam ñii di nangam masala question yi dañ bëri ba duma ko mën a daj yëpp moo tax mun nga maa yónni message mu def ñaari fan ci man duma ko laal waaw ma tontu la loo wax ba ma lay tontu gisuguma ko de dafa gént gis Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. gént gis Cheikh Tidiane moo gën a jafe gént gis yonent bi de yow ko am cër nga Cheikh Tidiane boo géntee gis ko rek ni ku dëggu nga yow doo fenkat ni ku dëggu nga maanaam boo dëgguwut ku dëgguwut di gis Cheikh Tidiane parce que Cheikh Tidiane turam bi dëgg sax mooy ku dëggu gi acci im naal kay moon waa kay jërëjëf comme ni ko Serigne bi fexe ba nga xamante ne heure bi ñu bañ a oote képp koo xam ne da ngay def li saxaar numéro bàyyi noonu saa jëlal ñi ci gaaw gaaw ñu wàcc allahu rabbi ngeen woote ci numéro boobu Mansour aywa bismillah sëriñ bi borom Jooson waaw sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax mbaa yaa ngi ci jàmm ñu ci jàmm bu baax alhamdulilah tey moom dama waxoon ne du ma dugg sax waaye waxtaan wi amati solo lool ma ne xaaral ma dugg yow ci kër gi nga bokk même bu dee dugg neyoo tamit il faut nga dugg neyoo rek waaw même si premier thème bi sax si laa bëggoon a dugg mujjee rëcc ma waaw waaye dégg naa waa ji sànq tamit muy wax mu ne moom gëmul loolu amul xaraam nangam waaye ñoom si loolu lañ dëkk dañ leen ko bàyyee déet ci lañ ne di moom mu ngi sol dàll pour protéger boppam mu ngi dam si tubaab yi gëm leen lool taa nag ñun ñi nga xam ne nii si alxuraan la ñuy dem suñ feebaree pour saafara wala suñ amee benn gàllankoor delluwaat si alxuraan dëgg la moom bu feebaree moom dina dem si docteur yi comme gëmut ko waaw loolu daal lañ ciy tontu waaye ñun moom li ngay wax gëm nañ ko man de bindi de sangu daal sëñ Fallou daal dégg naa daal sëñ Fallou moo naa nag ñu ci wax doy nañu te gis nañu ko sëñ Fallou nee na ab waxambaane bu dee ñu tekki ay gàllaajam mu ne mu xacc ci rondal deew dafa xaru naanu sëñ jim yàlla na ko yàlla yërëm moo naa mu ne jamono bii ñu nekk ku dul sangu doo takk doo suudu léegi ñu sang la takk la suul la waaw loolu doxul moom sëriñ daan na waxee boo nekkee xaram yàlla gaynde ak yàlla lay reere toog rek naan yàlla baax na lu yàlla def baax na mu ne am na gaynde gu xiif boo xam ne moom it mu ngi naan xaaral ma toog ba xam daa am xar mu ma lekk mu ne xaram yàlla nag gaynde ak yàlla lañ koy jox moo tax bu ngeen sàggal sa bopp de buñ leen ci dugal dee leen def lu listixaar dee leen génne seeni sarax dee leen ñaan yàlla dee leen ñaan lu yàlla ku ko ciy def ca kanam rek nga jëm yàlla baax na waaw jërëjëf sëñ Mansour kontaan nañ bu baax yàlla barkeel donc heure bi jot na daanaka dem naal kaymoor yi sëriñ bi asmaa ud dawrushiya laa doon laaj asmaa u Idrissa wala dawrushiya asmaa u Dawrushiya
boobu mbaa xam naa ko. benn kii na rek comme tudd wala dafa am neneen nun tudd. asmaa ud dahrushiya noonu la tudd bokkut ak asmaa Idris. mosal ma ci tuuti ma xool. kii la am na si daal si ñaan bi ayna al ajnaadul qawiya ayna shamamiriya ayna kardun ayna isaab ayna saaxibu jabali duxaan ayna rakiba ala al fiil mutaammi bi soban ajibu li bi asmaa. non ban dafa am na ñaan bu ko jiitu. am na tudd bu ko jiitu. waaw. boobu de bokk na ci lu ma teewluwut kon. dafa baax ci ay affaire faj kay moo taxoon moo la ko dem laaj. déedéet parce que man kii nu mu tuddati am na beneen tur bu ñuy boo xam dafay baax ci affaire faj asmaa lan la tuddoon asmaa bu baaxtati de beneen bi xañ na tamit waaye asmaa wu duroosiya boobu moom boo paree boobu moom nag ma ko yónnee ma xool ba xam. waaw asmaa duroosiya incha allah. jërëjëf kon am na ko tudd kii Iliman. waaw mu ngi naan dama bëgg a nuyu sama papa na ma jël ma yéeg Iliman Seck waaw néegu mu def demande parce que man nee na def na demande dafa mel ni def demande rek man fii ñu ma fi gis daal Abul Abbas laa fi gis Diop da ngay xool fu ñu def demande te am plus bi nga bës foofu mooy fi mel ni ñaari nit ñu dendale Iliman boobu ngay bës Iliman Tambédou. wax dëgg sama doom la Iliman Tambédou yow waroon naa laa gis de même bu ma la gisoon man laa invité. léegi da ngay laal pilis yi noonu Iliman. mooy fi bu kenn génnee noonu. am na koy laaj mu ne dafa gént ñu jox ko ijaaza. dafa génn ñu jox ko ijaaza. Iliman di waroon naa la gis. Iliman en tout cas bu fekkee da ngaa gént ñu jox la lijaasa ci alquran wala ñu jox la lijaasa ci tarixa loolu ñaaxe mooy dañ lay ñaax pour nga gën a góorgóorlu daal loolu lay tegtale lu mel ni nga gént di la jox alquran loolu tamit ñaaxe la basiran donc lijaasa pour ñaax nga gën a góorgóorlu ci biir bi mu ko wax am na ko ñu bàyyi ba nga bëgg a wàcc rek ñu commencé bi parce que laaj bi ñëw moom maa ragal moom dañ ko war lasraar benn yoon lépp aca imaal kay war jëla keneen waaw aca Baye Dev ñu ngi lay ziar bu baax ziar naa leen sama gars yi ziar naa leen bu baax yàlla yàlla na ngi ziar waaw ñu ngi koy ziar di teewlu waxtaanam saa su nekk rek wax ne lépp moom njëriñ la wax dëgg yàlla ñun dañ koy bégge bëgg ko rek te yàlla tax macha allah waaw xam naa ne après sax dinaa jël numéro bi foo ko ci suuf parce que am naa soxla soo xam ne nii daal wax dëgg yàlla bëgg naa après jàpp ci incha allah waaw man nag dama amoon benn laaj bi may laaj Cheikh bi waaw wàllum tabdil loolu dama cee bëgg a xam dara xam nga am nay jamono ba ma nekkee Sénégal noonu daanaa ci dox nag waaye daal gaa yu bëri naa man tabdil amul am na benn paa sax paa bu saf xorom paa bi ne ma paa bi ma dem benn jour di ko wax waxi tabdil mu ne ma booy mu ma tabdil daal tëb di duul moo ci gën a yomb mu bëgg a laaj nag tabdil moom loolu am na wala am na yu wér wala loolu nu mu demee daal dama ci bëgg a xam dara mbirum tabdil waaw tabdil moom xam nga maa ngi fàttaliku bi ñu gën a nekk xale nga xam nga yoon boobu moom taalibe bi ne koy gëstu dañ koo gëstu ba sonn man dama ci daan gëstu ba bëgg a dee
benn bi gis ma ñëw laaj sëñ bi ma ne ko tabdil moom est-ce que am na mu ne ma lu fi andi tur wi waaw ma ne kon de am na mu ne ma xam ne waaye dafa jafe mu nettalil ma génneel ma benn xaatim boo xam ne mu rabba lay doon boo xam ne bu am bayti xaal la ci digg ba ñu def ci allahu muy secret tabdilul anbiya yi mu ne ma sama baay amoon na ko ndax daan naa dégg sama papa daan def kiimaan yu mel noonu ci wàllu xaalis waaye ndeke moom tabdilul anbiya yi la yoroon waaye loolu jafe naa jot de te jot ci sax liggéey ko mu wér dafa jafe nit ñi nag dafa am yoon buñ ci naxee nit ñi ci wàllu tabdil mooy dañuy def nii dañuy jël xaalis bi dañuy jël kayit yi dafa am kayit yoo xam ne mooy yi gars yi di tuxee noonu dañuy jël natt 10 000 francs di ko dagg di natt di dagg ba mu bari léegi nag dañuy dëbbu kariñ ba mu ñuul am na beneen affaire bu ñu koy boole parce que bëgguma koy wax ndax bu ma koy nit dégg ko mën na koy def su ko defee nag boo ko tiiree ci kayit gi dafay ñuulal kayit bi ba nga xam ne boo xoolee kayit bi nii doo seen li ci biir day ñuul comme billet noir lay def fekk loola du doon billet noir dafay gaañu ñoo la ciy nax léegi nag bu ko defee dañuy jël 50 000 bu nekk ñu def fa ñaari 10 000 yu baax wala 100 000 bu nekk ñu def ci digg bi ci kii bi fu baax bu benn ñetti bi yu baax ñu teglante ko nag ba mu toll nii ñu ñëw ne la am nañ loo xam ne léegi lii mën nañ koo raxas da ngay ut ndox mu xonq maag nangam nga dégg ñu wax la loolu. waaw gis nga boo demee loola am na koo xam ne moom lañ lay wax ne moo koy jaay ñu ne la kooku dégg nga mu ngi ci hôtel sangam nañ dem ñu jënd ji ko fekk ñoom neen ñoo koy waxante. soo yeggee ci hôtel bi waa ji ngeen di recevoir waa ji benn journée rek lañ koy fayal ci hôtel bi ñoom ñoo ko bokk nga ñëw mu génnee butéel bi wan la ne la butéel baa ngi nii lii ma ci am nii mën naa raxas loo xam ne tolloog naag 5 millions bii nag mën naa leen koy jaayee 1 million 500 bii nag mën naa raxas 100 millions ba 200 millions waaye 10 millions laa leen koy jaayee léegi bu ko defee yow bu ngeen amul xaalis yow client bi dañ la naan demal uti keneen ko am xaalis nga dem uti keneen nga boole dem lépp ñoo indi 10 millions waa ji bu leen koy jaay ngeen jox xaalis bi moom mu jël butéel bi dem butéel bi nag am na lu ñu ciy def loo xam ne bu ñu ko tëjee bu matee 24 heures butéel bi day toj léegi yow boo yóbbu butéel bi dugal sa saak nga yóbbu denc balaa 24 heures rek butéel bi na tëll affaire bi yàqu nga ñëw léegi nag sëriñ bi nga xam ne moo la ko doon utloo fexe woon na moom def na ci participer na ci 1 million fekk ay fen la léegi nag moom 1 million yi récupéré ci yow moom la wane ne la ci participer séddoo nañ xaalis ba ñoom lekk nañ ko léegi nag ñu topp la ne la léegi dañuy fay suñu xaalis mbaa ñu yóbbu la police loolu la ñu tuddee xaras ñu aras la mu jeex ñu bari nax nañ leen ci lekk seen xaalis am na boo xam ne dañuy wax ne ndox boobu la ñuy jël da ngay dagg benn xaatim ndax jinne yi dañ koy soxla su ko defee boo jëlee xaatim bi teg ko nga jël ndox moomu sotti ko ci kawam nga dal di tëj walis bi jàng baat yi nanga boo paree affaire yi ñëw léegi loolu yi ña koy def dañ lay laaj xaalis boo xam ne soo ñu ko defee dañuy jël xaalis bu bari ñu dugal ci biir walis bi fekk dañuy armé walis bi ba mu baax ñu def kii boo ñëwee ubbi xool xaalis yooyu ngi génne yëpp ay baax waaye fekk dara du ci xaalis bu baax parce que li ci biir yëpp dara baaxut ci léegi nag ñu ne la xaalis bi dafa am taas il faut nag jinne dañoo laaj cuuraay tudd la cuuraay yoo xam ne doo ko xam wala parfum yoo xam ne doo ko xam parfum 700 000 cuuraay 600 000 ngay jënd léegi nag boo xasee ba tàbbi ci biir heure bu nekk dañ lay wan xaalis ngay am yaakaar bari na ñoo xam dem nañ jaay nañ seen kër yi jaay lépp lu ñu amoon lépp bor yoo xam ne xamuñ fu ñu ko jëlee ñu nax leen waaw moo tax daal ci gàttal li wér te wér mooy am na ñaan yu lay dimbale ay kimyaawu saxaada yoo xam ne dana la dimbale ngay mën a am alal ni nga koy bëggee waaye du bari am na nag xeet boo xam ne saaru ñeengu lay doon li nga ci mën a am bariwul maanaam mën nga rocc xobu garab am ci 1000 francs 5000 wala 10 000 mënoo koo passé am na ñoo xam nag yàlla may na la ñu mën koo rocc xob yi léegi def ko 300 000 teg ko ci taabal ci mais ñoom xaalis boobu mënuñ cee lekk benn dërëm bu ñu ko lekkee rek dootuñu ko mënati donc loolu nag daanaka mbiri tabdil moom jari di sonn di gëstu ba mu des tabdilul anbiya yi sama baay dafa nekk njaayeen sànjal benn waaye ñëw nañ ko ne ko yonentu yàlla Muhammad dama newoon ci xëlwa yonentu bi ne ma naa ñëw nga jox ma tabdilul anbiya yi mu ne ko loolu de awuma ko moom
mu ne ko yenentu bi dañ ne yaa ma koy jox sama bàyyi mu ne ko su fekkee ne yenentu bee la ko wax de kon toogal xaj na moom dana ma ko jox mu ne gan gi gañe ñaari fan ñetteeli fan ba mu ne mu gént ñu ne ko demal seeti Ama Jaañ daayira ba nga xam ne mu nga ca ngaay mexe moom moo la war a jox secret bi nee na mu départ ne waa ji kon nañ ànd dem ñu ànd ñëw ba ngaay mexe biñ laa ci Ama Jaañ daayira ñu wan leen benn dëkk àll foofu ñu ne ñu dem fa fekk nit ñaa ngi fay ran bari fa mu bind benn leetar ne ko man la Ablaye Ndiaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma feeñu ne nag ma jox tabdilu anbiyaay mu bind kayit googu joxe ko bi Ama Jaañ jotee kayit gi ne oo leen ma ki ñoo Ablaye Ndiaye ñu oo ko mu dugg mu ànd ak waa ji dugg bi mu ko laajee sëriñ bi ne ko loolu awma ko maa ngi ko doo ko dégg ci yow sama baay bi mu génnee mu ne moom comme yonentu la gént mu wax ko yonentu doo wax caaxaan te kii tamit yonentu la gént mu ne ko Ablaye Ndiaye la koy jox yonentu du wax du kon mu toogaat mu ne ñaari fan ca guddi ga rek mu ne mu gént mu ne waa ji gént yonentu bi ne ko joxal Ablaye Ndiaye li muy ut mbaa ma jox ko lii sañ ji moo ko nettali mu ne waa ji dal di xew ne awal leen ma Ablaye Ndiaye ñoo ko mu ñëw mu ne ko yonentu bi nee na ma jox la ko mbaa moom mu jox la ko ci la génnee secret bi jox la ci njaq lañ koy def dëgg ngay jël tar ko nii teg ko keppalante dëgg nii am na bant yoo koy keppee beneen côté bi nga kepp ko nii nga jël njaq bi dal di teg def ci ndox ba mu fees def li ngay def teg léegi nag muuree ko benn morceau bu weex morceau bi day am xaatim boobu noonu mu am àllaahu léegi nag waa ji ne leen fanweeri junne ngeen may fay sama bàyyi na ko ñun de yoruñ benn dërëm mu ne ko li ngeen may fayee ci tabdil bi ngeen koy liggéey xam nga kon ku yor xam-xam boobu bu ko nit yore wax dëgg man am naa tabdil ba pare maa gën a ñàkk ñëpp man na mu ne mu jox leen ko wan leen ko sama bàyyi mu ne waa ji liggéey ko moom bañ na koo liggéey sax ndeysaan mu ne waa ji liggéey ko dal di génnee biñ ko wanee mu génnee mu nekk fanweeri junne ak juróom-ñaar mu jël fanweeri junne yi fayee ko waa ji juróom-ñaari junne yi ñu jël ko paas ci ñoom ñaar ñëpp ñu am secret bi ñibbisi donc kon tabdilul anbiya yi am na kuy wër daal demal nga wëri tabdilul anbiya yi boo dajee ak moom baax na boo dajee toog moom nag noppalu. macha allah waaw leer na nañ mais am na benn xisa wala maa wàcc benn xisa bu ñuy nettali ci benn taalibe Cheikh Tidiane bu waroon a fay boro Cheikh am lu amoon lu mu ko joxoon ba mu wirtoon ko ba mu ne ko nag def ko benn yoon rek boobu bëggoon naa cee xam ndax boobu ci mbiri tabdil la ba léegi wala parce que ñu bëri dañ. waaw loolu kimiyaaw saada la Cheikh Tidiane dafa am benn secret bu ñu tuddee kimiyaaw saada mais boobu mujj gi dañ ko nëbbu sax parce que mujj gi gars yi dañ ko def utukaay alal. ok. taalibe Tidiane yu mag yi nag dañ ko daa am ñoom. da ngay gis ñu génnee bii yu bees rek doo xam fu muy jógee. waaw jërëjëf sëriñ bi xam naa gars yu bëri nag dinañ la woote la jéem a sonal si affaire boobu noonu. non tabdil anbiya bu ma kenn waxaw ma ko bu ma ko amoon am xaalis. jërëjëf waay kontaan naa dinaa la woo après ci suuf. daa jël waaw jërëjëf kontaan nañ bu baax. donc numéro baa ngi noonu ku bëgg ñu defal la listixaar jëlal numéro bi. léegi nga enregistré ko WhatsApp la nga yónnee sa tur sa tur yaay nga yónnee 5000 francs ci Wave wala Orange Money foo mënta nekk rek consultation bi 5000 la. ati imnaal Kaymoor. waaye kii waxu tabdil Kaymoor wàcc jot na de. waxu tabdil bii muy wax. damaa gis décembre bi passé. waaw booy yu ma dëkkal fii benn waaye jàpp leen ci lekk seen 2 millions. ay amul werante. ba ñu demee ba nga xamante ne amatuñu pexe ñu ñëw wax ma ko expliqué ma ko. waa ji daf leen a jox rendez-vous ne leen il faut ñu dem waxtaan ak jinne bi laaj ko ñaata lañ koy dollil pour ñu àggale affaire bi. ndeke dafa am benn femme bu ñu solol perruque bu gudd defal ko ay montage yóbbu ko ba géej mu toog foofu di leen xaar pour bu ñu ñëwee rek moom mooy jinne bi day génn wax ak ñoom léegi ba ñu ñëwee ñu expliqué ma loolu. ko amul 5000 moom du ma la listixaar bi moom boo nekkee Amérique ak France ak millionnaire ak milliardaire ci am 5000 francs rek. léegi yàlla dogal ñu dem ba foofu ñu dem ba géej waa ji ne ñu léegi jinne waa ji ne leen jinne baa ngi fale fekk man am naa keneen ku ma àndal wiiri ji jaaree ci beneen boor bi ñu ngi làqatu femme baa ngi taxaw di wax waxu jinne naan leen da ngeen may dolli 3 millions denc naa 5 milliards yu ma leen jox. jinne bi di wax loolu. waaw femme bi. léegi ki ma àndaloon dóor
dóor ay butéel yuuxu femme bi rek femme bi yuuxu daw ñoom ñëpp ñu àndandoo daw te nee na moom mooy jinne bi. ah jigéen moom dafa juum jigéen ni mu ragalee moos dana ko def jinne ji. waaw tey yàgg nañ ko def nag ñoom seen groupe boobu yàgg nañ ko def montage lañ ko defaral. mais waa ji da ko bel ginnaaw yuuxu ko rek ñoom ñëpp ñu àndandoo daw te ñoom ñoo leen wallaahi ñu ngi ciy naxaate bu baax a baax a baax. ñu ngi ciy naxaate bu baax. aywa jëlal keneen bisimilah. bisimilah. aywa Cheikh Abdoulaye. Caam baay nag man moo ma teree dem Caam moom bëgguma dugg ci laaj bi gisuma Caam gisuma Ñas. te il faut ma gis si kenn. allo waa Cheikh bi bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. jaar nañ la. jërëjëf. ziare Baye Point. ndey ziar bu baax a baax. bisimilah. émission bi macha allah. émission bi am na tawfeex lool. jërëjëf. ngeen wax xam-xam la ñu dégg bu baax. am lu ma bëgg a laaj. bisimilah. waaw am lu ma bëgg a laaj ci sëriñ bi. waaw. waaw dama dégg sànq ngay wax ci tabdil. tabdil waaw. am ci lu ma wax la ci wax lu jaaxal. nga ni tabdilu anbiyaay. tabdilu anbiyaay waaw loolu secret la. waaw. waaw léegi li ma bëgg a xam allahu zaat ci ko xam dëgg. waaw. di ko liggéey. boobaa moom ndax pour nga soppate ko xaalis foog nga am tabdil bi wala foog nga mun def tax nga fàtt biir tur bi nga xam ne mën la indi xaalis loolu daal jaaxal na ma lool. yow naal kay man yaa ngi dégg li muy wax man des naa koo dégg de. déedéet dégguma lu muy wax bu baax de. mu ne allahu dégg naa daal ismu saati allahu koo xam ne di ko liggéey xaw ma lu mu ci teg. ma ni bu fekkee da ngaa yor écouteur da nga koy dindi wala nga jege TV. allo. waaw bisimilah. maa may dégg. waaw ñu ngi lay dégg waaw. ma ni koo xam ne mi ngi jëfandikoo allahu. kooku ndax jar na moom muy jaar ci tabdil laay laaj. jar na mu tabdil anbiyaay. kuy jëfandikoo lan. allahu zaat xam nga lépp mu ngi ci biir. waaw ndax ku koy jëfandikoo jar na mu tabdil anbiyaay. waaw loolu la wax waaw. waaw te jotewut ak allahu dara man ngaa def téeméeri junne allahu te li nga bëgg doo ko am tabdil anbiyaay bi fekk maanaam juróom-ñaari allahu rek koy def maanaam xam nga xam-xam dafa am maanaam secret mag ñi boo gisee ñu tuddee ko sirru secret dafa am masalan da ngay xam xadat bi nga ko war a def ak ni nga ko war a defee loolu mooy secret bi ci xam-xam loolu la mais du ne tey da ngay dégg rek ñu ne masalan dafa mel ni nga dégg ñu ne la comprimé bi ñuy wax nawaakin ñu ngi koy jëlee ci garabu kaasiya yow nga dem te xas kaasiya bi di naan rek yow man nga cee dee sax far allahu tabdil anbiya yi maanaam lañ koy liggéeyee bu fekkee xam nga ko mais dafa am yoon. dafa am sama benn góor bu ma xam. waaye xam nga loolu man bëgguma ci sori ndax man daanaka loolu bëgguma ci wax daal. mais dafa am lu may leerlu tuuti rek dafa am sama benn góor bu ma xam mais bëgguma wax turam. waaw. dama gis benn jamono liggéey allahu. waaw. moo tax bi nga duggee. jërëjëf Baye Niass. loolu jaaxal naa lool. waa ca sëñ bi kii bi leerul dara kii ak jërë keneen. salaamaaleykum. waaleykum salaam Abdoulaye. sëñ bi Ndiaye maa ngi ziar de. Abul Abbas marhaban. te sant bi rek daal moo xaw a yàq mbir. noo bëggoon ma sant. ah xoolal rek. yow gannaaw xamoon ne xalifa yàlla bi jaay la sant déggoo gars yi ñu ne yàlla jaay la sant.
yàlla njaay la sant. yàlla njaay la sant yow nga bëgg a soppi sant bi ñu ñuy sant. ah kon damay woñ bàyyi ko noonu. moo gën de. bisimilah Abdoul Abbas. dama bëggoon nga may ma ci secret de Latif daal laa bëggoon loo ma ci mën a may loo xam ne dina xewale. maanaam ci gan fànn nga ci nga bëgg yoon boo xam ne pour lan la. pour maanaam ubbeeku ak lu yombal ay mbir daal. ok wir na kat nga wala. si donc bu yem rek dinaa ñam tuuti de. ok joxe woon naa fi benn latif fekkul la fi latif bu baax la te yokk na mooy latif buy ànd ak lixlaas. waaw. léegi qul wallahu ahad xam nga ñeenti kii la ñeenti aaya. waaw. léegi da ngay def qul huwa maanaam boo defee onze bi def faatee benn yoon astafurlah téeméer yoon nga def qul huwa allahu ahad. waaw. qul huwa allahu ahad nga def ko 77. waaw. léegi nga def yàlla ti 77. waaw. allahu samad nga def ko 77 def yàlla 77. waaw. lam yalid walam yoolat nga def ko 77 def yàlla ti 77. waaw. walam yakun lahu kufuwan ahad 77 nga def yàlla ti 77. waaw. boo paree 77 fois 4 xam nga ñaata la 308 mooy rasaaku. waaw waaw. da nga am rasaaku ci lixlaas am rasaaku ci latif loolu yoonu latif bu gën a yomb gi noonu te di nga am ubbeeku ci mbiri àdduna ba noppi sa wàllu tawhid dana dëgër daf lay yokk ci yàlla. saraxam nag juróom-ñeenti mburu la. juróom-ñeenti mburu. juróom-ñeenti mburu jox naa la ko ci xol bu sedd guy. boo ko liggéeyee balaa nga koy liggéey soo ko commencé ba mat juróom-ñeenti fan. maanaam samedi bii di ñëw balaa muy dellusiwaat boo duggaatee ci live bi na nga dugg nga ñëw seede li nga ci gis. léegi sarax bi dafay da nga koy faral di koy def toujours wala momentanément nga koy def rek. bët bu set da nga koy liggéey benn yoon loolu jafewut sëriñ bi. sarax bi laa. non sarax bi du bët bu set toujours nga def ko rek. waaw baax na. toujours rek nga jënd juróom-ñeenti mburu nga saraxu latif nag booy saraxu mburu latif li gën mooy nga def allahu latif bi yer suquma ni saw ba xëyree saag nga tafli ko ci nga def loolu maanaam mburu bu nekk nga tafli ci loolu même bu dee juróom-ñeenti kon baax na nga doog a jël mburu yi saraxe ko benn par benn te bul ko dagg. waaw dégg naa. soo ko liggéeyee lu mat ñaari semaine ci kàttanu yàlla bu ñu fi yàlla mayee dara jotul del si waat rek ci laay bi nga ñëw seede li nga gis dégg nga. léegi boo ko defee ñaan boobu da nga koy accompagner ak latif bi boo sikaree pare da nga koy accompagner ak ñaan boobu wala jarul ko. ban ñaanu latif bi. waaw bu la neexee boo sikaree ba pare xam nga boo sikaree ba pare moom mun nga ñaanu latif maanaam bi ci gën mooy allahumma yaa musaqqiraati samaawaati wal ardi boobu nag yombul ñu koy ñaanee allahumma yaa musaqqiraati samaawaati wal ardi wa fi saqqir lanaa kulla shay'in min ibaadika mimmaa fii barrika wa barik alayna yakun fil kawni sirrun mutaharrikun wa laa saakirun saabitun aw laa saqatun lanaa bismika ya allah ya qayyum ma amri sa'at sene qul kun ila juruka dalna alayk wa isa rabbana ilayka nasku ilayka ya rabb ma la fa'alika wa nasaluka ma nasra alayka sanu bi alayka nan su'al ya farjana makul bukul bo farjana ma nan fi ya man laysa bi khaybin fa anta sir wala bi hajisin fa namalu ya alim bi jumlati ya qarar tasil kabail mukanil maqali wa kama karam mukanil sura wa qadara jala min wa qabati amana ila fi wa tartu ila alayka ya allah ya sama ya basir ya qarib ya mujib ajib du'a ana bi haqqi latif ya latif utub bina fa innaka latif boobu xam naa ne bind ko rek mooy tàng rek. boobu neexut a mokkal waaye baax na de. bind ko daal boo ko bindoon moom dinaa koy mën a. non dinaa la ko da nga may jël ci suuf ma yónnee la ko audio nga bind ko. audio bu leer. waaw moom. jox naa la ci ndigal dégg nga. waaw na jërëjëf Ndiaye. Abdoul Abbas yàlla na ko yàlla barkeel. amiin yàlla fay la. Abdou jëlal keneen. ok. aywa. maa ngi doog a xam ne ko bàyyi ba mu feebaree. Cheikh Abdou bisimilah hôpital bu gaa yi ne sëriñ bi ne docteur bi ne kii gannaaw métier waxam métier wax la wax kenn mën ta fay nit yoo bisimilah daal kay moo di aywa Absa bisimilah Absa aywa bisimilah allo bisimilah
asalaamaaleykum. waaleykum salaam cheikh bi ñu ngi ziar. yàlla nan ko te man nga ren Cheikh Habib. lan ko tum man de sa soppee la maa ngi ba Casamance waaye wax dëgg yàlla ku lay déglu laa. ndeysaan waaye itam ku la bëgg laa itam. jërëjëf yaa baax waaye sa doomu baay laa itam ñaay laa sant. yow borom baax na léegi de ñoo dëkk bi moom ñoo ko téye ñun gannaaw ñoo yàlla bokk sant moom dëkk bi moom ñoo ko moom ñun njaayeen yi xanaa. waaw ñoo moom dëkk bi de waaye yow moom faydu bi moom amel na la njukkal gu rëy moom dëgg yàlla. ndeysaan jërëjëf ndeysaan ñun de am nañ fu ñu bokk waaye dañ lay ndamoo wax dëgg yàlla. jërëjëf yàggut dara ñu ngi ba Casamance waaye ñu ngi doon waxtaanee fii say wax. ndeysaan jërëjëf ngir taxawaay bi nga xam ne xam nga ko ci faydu bi. jërëjëf dëgg yàlla na bàyyi fay. amiin parce que itam bu fekkee ne ñëpp dañoo noppi. bu yàggee même bu ñu yàqut faydu bi itam ñu bari danañ ci xaw a découragé tuuti. dëgg la donc taxawaay bi nga ci am donte nag danga ci dégg lu nekk danga ci daj coono bu nekk te xam nañ ne itam ay noonu la lay jural waaye nag def ko rek ngir Baay Ñas yal na Baay fay te it xam-xam bi rafet na lool macha allah yàlla yàlla fay jërëjëf tabdil nag bi ma déggoon sànq dégg yàlla man gis naa ci benn yoon ñun moom diwaanu Casamance la ñu nekk te dañoo bëgg a xam-xam. waaw waaye nag comme la nga doon wax sànq lu ci ëpp nag ay yoonu naxee daal moo ci ëpp. moo ci gën a bëri de am na moom waaye. moo ci gën a bëri. parce que man am naa ci luy toll 30 yoon yoo xam ne lépp ay tappale la yoo xam ne tey man mën naa ko def fii génne fi xaaj bu bëri boo nandiwul niñ koy defee rek ngaa jàpp ne lii dëgg la fekk ci xeet yoo xam ne xeetu dóor la yoo xam ne ñun gëstu nañ ko dafa bëri daal ay xeetu tàppale yu ci am donc ñu ngi sant di gërëm di rafetlu xam-xam bi bu baax ñu ngi leen di ñaanal yàlla itam gudd fan bu ànd ak mujj bu rafet macha allah jërëjëf kontaan nañu baax yàlla fay leen amin yaa rabbi amin ñu ngi sàkku ci yéen itam ñaan bu baax a baax ngeen ñaanal ñu yàlla incha allah maanaam jabale xaw ma lan may naa la ci ndigal yow mi wax ima alkayma pour mu wax ma may la ndigal ci latif bi may naa la ci ndigal bismillah nañ ko ñëw aywa Thiam bismillah waaw si lay nuyu di la ziar bu baax. Thiam ñëw na. Thiam ñëw na yàlla acca kon nag léegi ñu tëj parce que Thiam laa namoon rek moom laa bëggoon a dégg. macha allah. man xam li may ñëw mooy ñaax sëriñ si nga ñaanlu te doo lekk daga te doo ndeysaan pare bëgg a ñaanlu yàlla nga jëm lu jëm it ci wàllu sarax nit génn dugal ko sa kër waaw mu laaj arum sarax nga dugal ko sa kër sa plaisir di ko lekk yow ak sa njaboot conséquences yi ci mën a ne lan la pour nga yeete ci dafay wàññi wërsëg ci nit ki koy def dafay wàññi wërsëg ci biir njabootam dafay tax tamit jafe-jafe ak balaa yi nga xam ne tey moo nekk ci nit ñi mën naa tuxu ci moom ndare nag mën na cee lekk masalan mooy dafa ray xar bi comme sarax mën naa jël def ci këram maanaam jox ci soxnaam wala nangam mu togg ci loolu kenn bañu ko mais comme ça mu jël lépp moom féetee ko joxut ci kenn loolu baaxul dafay gaw nit bu dee sarax tamit boo xam ne maanaam niñ koy defee xam nga dafa am sarax boo xam ne dangay teg xar bi di ko rendi xar bu tëddee
côté càmmoñ bi mooy tëdd ci suuf buñ koy rendi suñ ko feesee ba pare dañu dagg côté càmmoñ bi ñu saraxe ko côté bi nga xam ne moo féetee kaw ñu bàyyi ko ci biir kër bi loolu day am ci xeeti sarax donc mais sarax moom nga jël sarax bi spécial lekk ko dafay wàññi nit ki wërsëgam daf koy indil ay gàllankoor waaye nag xam nga sëriñ si boo gisee sëriñ si bari di ko def man tamit dinaa ci condamné ñuy ñaanlu yàlla xam nga lu tax yow dañ lay wax sarax boo xam ne 100 000 la nga mën koo def ñu laaj la 25 000 nga ne dafa seer nañ ma ko wàññi xam nga ki ngay def loolu moo tax sëriñ si bari tey sëriñ nangoo koy fay 25 000 jox ko saraxu 100 000 bu dee sëriñ bu jubadi kay dafay lekk xaay bi du la defal sarax boo ko defee nga naa sëriñ bi la ma defal gisuma ko fekk sëriñ bi sax mun deful sarax gafal moom waaw waaye loolu moom xale yi may yar man du ma ko conseillé ma leen di conseillé mooy maanaam sarax yi nañuy laaj dañuy jox leen dégg nga ko Thiam. waaw ok. Idi Baram. bi Lat Joor nee na mu ngi sàkku ndigal nga may ko ndigal ci Latif bi Lat Joor. Lat Joor Latif bi yéen ñëpp kanaa rek waaw Latif boobu daal moom Latif boobu moom yéeme na moom bi ma joxe noonu 308 Latif ngay am 308 Lixlaas ngay am dafay dundal xol bi dundal jëmm ji moom ku ne xam na ne ama koy dundal xol bi nag yàlla koy dundal wala yoon bu baax la jox naa ko ci ndigal Seydi Baram. asalaamaaleykum. waaye Sam Seydi Baram namm naa yow laa fi doon xaar yaag Baye Thiam ma ne bëggumaa yéeg bu dee yeneen ci suuf ngeen yéeg ñu xam nga kër gi daanaka dañ dafa nekk famille boo xam ne maanaam ñun ñi ci kaw ñun ñëpp famille lañ waaye rawatina nag Seydi Barham ak Ibn Alkaymori ak Seydi Abdoulaye Kouta mooy borom na jaadu na ak Baye Thiam mi donc daanaka dañ heure bu nekk dañuy bokk ci ñi ne ci biir di leen que nag am na ci ñoo xam ne ñu ngi gisu ku mel ni Samasi ak Zeyda Ndeye Cissé ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi gisu nga xam ne live bi bu demee ba yëkkateku bay toll ay 200 et quelques personnes grâce à ñoom la parce que ñu ngi partagé dégg nga di tapoter di ci sonn am na ñoo xam ne doo leen mos a gis ñuy yéeg ci kaw mais saay bu nekk vraiment ñu ngi sonn ci live bi te loo xam-xam rek moo leen ko jaral rawatina Samasi mi nga xam ne numéro bi moom bu duggee da ngay foog ne ci numéro bi rek lay ne ku xamul sax day foog ne dañ koy fay yàlla xam na ko ndax sonn gi ci sonn te soxlay jaam yi ñu bari ñu ngi jot numéro bi dégg nga di ci def ñu leen di defal istixaar wala ñu leen di ñaanal wala ñu am ay soxla wala ñoo xam ne dañoo amoon cofeel ci ñun bu yàgg bëgg ñoo jot mënuñoo fexe ba jot ñu donc kon ñun daanaka famille lañ Cheikh Mansour Diosong suma mbokk la gis nga ko moom it ñëw na bokk ci famille bi donc incha allah su ko defee dama leen di ñaan ngeen bàyyi Jamal mu dugg maanaam bu Jamal duggee ba pare léegi nag ñun ñu ñëw ñu waxtaan tuuti ci ñu tàggatoo ndax heure bi jot na daal. ok jërëjëf. léegi Jamal bismillah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. macha allah sëñ Habib maa ngi lay. Biba maa ngi fàtte Biba tamit ci famille bi la bokk mu ngi ci suuf bismillah marhaban. waaw macha allah barakallah sëñ Habib maa ngi lay bëggee maa ngi lay ziar bu baax a baax. maa ngi lay ndokkeel tamit maa ngi soog a yëg sa live nag wax dëgg yàlla waaye yàgg naa la sifur bu baax a baax a baax a baax. macha allah. damay bëgg ci yow xam naa ne ay mbokk lañ yoo xamante ni xamewuñu ay na su ma la waxoon fi ma dëkk ak sama waajur di ko xam bu baax a baax a baax a baax. xam naa sa mag bi muy Serigne Djil Ndiaye bu Kaymor. macha allah. xam naa ko. am nañu yow moom xëy na te taxul mu demee noonu waaye yàgg naa dégg sa dëkk wax dëgg yàlla ndax waaye daal li ma mos a xam ci yow mooy li may bëgg a wax rek alxuraan moom li may wax rek wa maa alimnaa illaa bimaa shahidnaa nit ki doo wax ci moom lu dul li nga xam ci moom. dëgg la. moo tax nit ñi bu ñu xamul rek xamuñu waaye am na ñoo xam ne yàlla may na leen xam-xam. may na leen ak ijaaba may na leen tawfeex yoo xamante ni wax dëgg yàlla su ko nit ñi xamoon nit ñëpp dinañ bëggu jëm ci ñooña te wéer na ma ne xam-xam boo xam ne boolu ko taxawallaahi moom
yàlla defal la ci tawfeex bu baax a baax a baax ndax xam-xam bu wér loolu rek mooy li am solo nit ki bul xool jëmmam wala ngay xool fu mu bokk wala ngay xool leneenam da ngay xool taxawallahi bi nekk ci moom mooy ragal yàlla gi ak jullite gi nekk ci moom rek mooy li am solo si doomu aadama kon en tout cas maa ngi soog a yëg sa live comme ni ma la ko waxee waaye yàgg naa la suivre nag yàgg naa toog si suuf di déglu ana bi ngay commencé live ba léegi waaye tey sama xol dafa sedd bi moo tax ma ne xaar mu yëg rek pour ñu saaf wante béggante bu baax a baax a baax a baax a baax kontaan naa trop sama xol sedd na waaw jërëjëf jërëjëf waaw lii dafa neex maanaam léeg-léeg li may wax rek nit yéeg seede ci yow dara loolu dafa neex ci xol donc donte que lépp dañu koy sante yàlla parce que liñ ciy def yàlla xam na ne tey benn waay li mu wax mu ne ma yow dama laa gis bu yàgg mosuma dégg ngay wax ci xam-xam yi man xaw ma woon ne sax xam nga ci mbiri lasaraar dara ma ne ko xëy na da ngaa xamul sama famille waaye buñu ne kii kay rakku sëñ Jim Njaay la doomi sëñ Ablaye Njaay la surtout alaaji Baabu Njaay la ma ne ko boo ñu xamoon da nga xam ne ñun lépp luy xeetu faj rab lépp luy xeetu ñaan yàlla lépp luy xeetu lasaraar yàlla may nañu ci bañ doyal waaye nag man faydu moo gën a nekk sama occupation ba mu ëpp waaye lii sax ndeysaan xale yi ñoo ma ci forcé ne ma il faut ñu koy def ndax am na jaam ñoo xam ne war nañu xamante yow te war nga leen dimbale donc loolu tax ñaari secret yi ñuy joxe yëpp ñu koy joxe kon nga yëg ne xam nga ki lay jàngal xaw ma ni ñu koy waxee ki lay may jën mu jàngal la ni ñuy nappee moo ko gën doo tax ñuy joxe secret yi nga xam nit ñi mën nañ koy jëfandikoo kontaan nañ trop Seydi Jamal jërëjëf jërëjëf am na solo maanaam naa du ma wax sax fi ma dëkk waaye diggante boobu noonu rek ci laa dëkk diggante Sonko waaw baax na yàlla baax na yàlla barkeel rek jërëjëf léegi naa baax a baax macha allah am na solo maa ngi jërëjëf jërëjëf Seydi Pape bisimilah Papa bisimilah asalaamaaleykum ayisam ziar baax kilifa gi yàlla nangu ziar naka coono yi alhamdulilah ñun dañoo bëggoon ci kii bi rek incha allah loo bëggoon mbiri daal laa bëggoon nga xool ko yaram bi ak ñoom seen waaw da ngay jël numéro boobu gisoo numéro boobu ñuy bind ci suuf muy 513 30 02 bi yaa ngi koy gis maa ngi gis bu baax a baax ok numéro boobu moom ngay enregistré WhatsApp la nga yónnee sa tur ak sa turu yaay nga yónnee 5000 francs ci kii boobu noonu Orange Money wala Wave boo ko yónnee da nga koy capturé yónnee ma ko ma xam bu subaa dinañ la wax ñun ñoo lay oo dégg nga. incha allah. ok. jaajëf nekk si jàmm. jaajëf ok. Guèye bisimilah Guèye Diop. Guèye Diop bisimilah. ok léegi kon gars yi man ngeen di kii waa Guèye waaw Guèye na ñëw Guèye. Aja. waaw alhamdulilah asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu koy laa gis dañ bi rek kontaan lool waxta yàlla na xaar dugg nuyu la jaar la. macha allah macha allah. baax a baax wallaahi kala bu ma kii am ci rek nag moom sëriñ bi macha allah ndax dañuy dégg toujours ni ngay màcc ci pay bi. jërëjëf. dëgg daal rek moo rek moo kii yëpp ci yow rek laa moom mënuma ñàkk yegg ndax fa ma dugg jaar ko nuyu ko rek laa ko laal. jërëjëf Diop jërëjëf. yàgg bëggee dama am sama benn waaye xam ne sama ku couleur la sama dëkk mu yàgg ak moom mu ñuy wax Tamsir Ka. waaw la Zakir. waaw moom kan ci yàlla ñu boole moom macha allah. Tamsir Ka waaw. ngàcc. jërëjëf yàlla ñu boole moom. yal na yàlla barkeel kontaan nañ bu baax jërëjëf. macha allah. ok Seydou Bara am ñëwal. dañuy jàng macha allah. ngi sàkkan baax nag. waa kay jërëjëf kontaan nañ yal na yàlla barkeel. waaleykum salaam. léegi moom daanaka bu ñu yeboo tàggatoo rek parce que heure bi jot na. Alkay Mori ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay dellu ziar ñu ngi leen di ziar bu baax macha allah. yàlla ñu jégalu nag si yéex a dugg si bi. waaye dañoo xawoon a nelaw moo tax.
d'accord ñu leen di ziar bu baax macha allah. yàlla na yàlla nangu di ziar rafetlu jotaay bi. xanaa kay di ne métti la lu ñu raw bu ñu sañoon moom bu ngeen commencé rek ñu ànd ak yéen ba keroog ñuy pare. noonu la tey nii la ko yàlla bëggee. waaye nag noonu la ko yàlla bëggee ñu ngi leen di ndokkeel bu baax di ñaanal sëriñ bi yàlla may ko wér may ko gudd fan te musal ko sàmm ko aar ko ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim ñu ngi leen di ziar bu baax macha allah ki jërë ngeen jëf. jërëjëf Seydou Baram kontaan nañ baax a baax maa ngi nuyu tamit Minka TV moom itamit wax dëgg yàlla moom moo koy def képp koo xam ne raw na la boo demee abonné Minka TV ci YouTube bi daf koy jëlaat di ko jàllale donc Lat Joor moom tamit ci ñi famille bi la bokk sant nañ bu baax gërëm nañ naal kay moo acca tàggatool ñu dem. jërëjëf sëriñ bi ñi am kontante bu baax di la ñaanal yàlla yàlla yàggal la fi te may la wér yàlla saxal la fi bu baax barke yonent yàlla Muhammad di am kontante sami si ñu ngi am kontante bu baax a baax ak Bipa ñu ngi am mbégte Zeyda Ndey ñu ngi lay kontaane yow it Minka TV ak Seydi Barham ñu ngi lay jaar bu baax di la ndokkeel di am kontante ci yow bu baax Cheikh Mansour mi ne ci kaw tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ziar mbooloom koo xamante ne yaa ngi teewlu live bi saa su ne te mu jaral la lu nekk ñu ngi lay bége bu baax di leen ñaanal yàlla képp ko am soxla ci tabaski bi yàlla na yàlla mottali lépp te may leen xar may leen seen i càpputeef barke yonent yàlla moom it yàlla yombal lépp yàlla bu kenn lépp te yàlla bu kenn am bor yàlla mottali lépp bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di leen wax ni képp koo xamante ne rek yaa ngi war a listaxaarlu na nga fexe nga yóndee sa xaalis nga capturé ko yóndee ko sëriñ bi am na Orange Money am na Wave mooy numéro bi nga xamante ne moom lay affiché fii muy 513 30 02 benn numéro kase la sëriñ bi am numéro bi kase la képp koo xamante ne yaa ngi bëgg a listaxaarul rek na nga jël numéro bi te bañ a tànt ci beneen numéro bu la nit jox bu bokkut ak bii rek wérut xam nga gars yi léegi-léegi dañuy def seen yëfu saay pare jël la si suuf naan la ma yóndee la beneen numéro te loolu dara du ci wér ndax am na ku ma woo tey naan ma ba xam sëriñ bi daa am benn 78 ma ne ko déedéet amul 78 513 30 02 la bu ko defee incha allah rabbi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax di am kontaante bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf kon ni ko Cheikh Abdou waxee rek ñun benn numéro bii la ñuy joxe muy 513 30 02 donc balaa nit di lekk xaalis. هنيئا لإبراهيم لاح هلال البدا للناظرين جماله